loolu mooy sens nag loolu mooy sens nag. li ku am sens la. loolu mooy sens nag. barki démb dafa ñëw jox ma loxo ma ne ko demal su altine ñëw fi danaa la jox loo xam ne kenn dootu la ko jox ci te loolu mbaaxam moo ko may jox ma ko wér waaye ngëmam waaw nit ki tamit da nga am sëriñ waaye nga topp nit mu yakkal la sëñ Mansour Ndiaye daay wax ne ku wax ne sa teenam dëkk rek ngay naan boo tukkee Mafay waaw ndax ba ñëwee man Dakar ba léegi wax dëgg yàlla naan ma fi ndoxam sañ Thierno Ndiaye lekk ma fi ceebu sañ Thierno Ndiaye lu dul Dakar ci lay loolu mooy am sëriñ bari kale nag beneen sëriñ dana yaakaar waaw moom dem naa ba xam yaakaaram ci man yàlla xam na ko léegi mu ñëw jox ma loxo ma ne ko demal du ma la jox saabu du ma la jox téeméer ñëwal koy siiwal di sànq waaw ma jox la góor te jàmm ko tu yàlla ku set moom loo xam ne kenn du ko jox kuy pàccax pàccax yi waaw wala nga xam ne ni daay pàccax pàccax yi nga jox ko mu rek la mu rek la waaye ku baax la daal waaw njaboot yëpp a ngi nii Mouhamed mu ngi nii ñaanal ko mu wér ndénkaane la waaw ndénkaane la ndénkaane la ndénkaane la ndénkaane dafa métti waaw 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 dama feebar moo ma téléphone maa ngi sant Aliou Ndiaye mu ne ma dama bëgg a dem Saalum ma ne ko boo demee Saalum nit ñi ca dàtt jëlee ma toog naar fa feebar ñëw na ah fu mu toll mu ngi jóg mu ngi xaw a doxal fay naa rey nag kam fekkoon mu tàmbali la moom fay mottali am na ko xam ne mu lay fàtte fàtte daanu moom bu yëgee ne fa nga feebar mu mottali ma ne ko sëñ Aliou Ndiaye wax na ma ko loolu la ma wax. demal diig ko sa soxla mu faj ko nga toog sa tànk la bu ko dugg Saalum demal mu ñaanal la bu la ñaanal da nga wér nga dem si gannaaw sëñ maa la xeebal kay. da nga wér. ki lay waaw da nga wér. mu saara gi di jugee Mbour moo fàll mu noree ñëw ci daay macha allah. Youssou Dara bi mu nga nële ku nekk xam na ne fu ñu wax dëgg yàlla jotoon bëreetul mu nga Kaolack moo Ousmane Diouf di ñëw jugee Kaolack bu fii pour daay la pare hitte daal moo neex na maanaam daal hitte waaw yëf yi daal nga gis ni saa sori sori ma yëf jaxam. 50 Thiès la jugee ñëw daay la Dakar Thiès mu ngi nee toog Thiès la jugee ñëw daay la Dakar may sàkku nag su ma ñëwee yéen ñi ne ci dëkk bi da leen dajee di def daay la parce que tamit ñii jugee Thiès ak Kaolack dañoo sori te yaakaar naa koñ bu gën a sori Kaolack fii xamu voilà dafay tamit ñuy xool ci ñenn ñi pour nangu leen waaw ñi sori rek laa mën a présenté parce que ñooñu même bu ma tegoon micro bi da ngeen war a jël présenté leen ci daayira bi lañ bokk waaye nag fi ñu jugee tax sori Youssou Dara mi Ousmane Diouf ñi jugee Kaolack Senghane mi jugee Thiès tubaarikàlla kii xarit loolu pour sax si bu baax yor jënkaay yi bu mag foofu da dimbale nit ñi ci li ko yàlla seet alxuraan rek ko ñor bëgg naa nga ñaanal ko yàlla mu wér bu dugg fa am lépp waaw tubaarikàlla daayira bi daal ñëpp ngi nii soppe Fallou ngi nii macha allah ku nekk xam na nit mel ci kër El Hadj Manda waaye du tànn daayira bu li mu war a def ci daayira bi kenn jiitu waaw léegi nag mën ca kër El Hadj Manda mën ca kër Sëñ Mansour yéen ñi nga xam ne du ngeen ay tegi kër El Hadj Manda problème ko nangu moom kër El Hadj Manda la ko fa war moom mu ko def man leer na ma te fii nii buñ xoolee carnet bi kenn jiitu léegi nag yéen ñi tegul kër El Hadj Manda nag kër Sëñ Mansour tëra Sëñ Mansour gi rek nga xam loolu kum ci dal si daal kii ñaari moo si daal mu ngay bay fële da bay fii man leer na ma carnet bi maa ngi ko gis man carnet bi ku ci manqué xam naa la ku ci foog ne xaw ma la xam naa waaw waaw man dama ne ñett laa bëgg ñett yi ku ci mënul benn bi te mën benn bi mën naa ànd ak yow boo xamul dara mën nga wax ci groupe bi da dem daal soo amee nga toog da leen xool di laa xool nañ ci yow ah benn ngi noonu demal daayira bu la neexee boo demee bul wax groupe bul teg demal toog ba xam lan la ñu mën ci yow soo mënta dem daayira xamoo jotam groupe bi semaine bu jot buy benn yoon sax waxal ne maa ngi leen di siyaare yéen sama mbokk yéen a ngi si jàmm boo xamee wax ju rafet wax ko fi te génn nga dem dox si soxla soo mënta dem daayira mënoo wax ci groupe bi sa teg bu manqué ñett yi yëpp nag ku ko boole moom génn doo dem doo wax doo teg
kooku moom buñ la génnewul sax yaa war a xëy benn bis rek jàpp ba set def parti génn ci moom boroxaat yow génn yow génn nga bu yàgg ay génn nga di ko defee yooyu ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax daayira loolu ko dox loolu la ñoo daayira loolu la de loolu la daayira moom boo tegul dugg waxoon ay kon loolu daayira am na su boo xam ne sëñ Ba Diop mii mënu ko woon buñ dafa ma woo téléphone ne ma maa ngi génne lim bu leen génne woon ngeen jàpp tàgg ma ne ko bu ma rey génne la baal ñii nga naan ñii ñëpp laay génne bu leen génne fi yow daayira bu am matu téeméeri nit li nga ci lim ña nga juróom foofu nga ne ko nga génne ma ne ko jeex nañ yow li nga fi ba matu juróom ma ne ko fa nga leen fay baax mën naa am mbir mi yedd leen kër du ñàkk mbali ma ne ko baal ma fi ñëpp rek mu fi waaye mel baal ma ko man danaa ko lijjanti mu ree ma ree ñu ko sama wogaan ba léegi dafa ko diw daal ma ne ko baal jóg bul génne kenn baal ma fi ñëpp nu ci nit mën a mel baal ma waaw kër du ñàkk mbalit dafee nag dëgg yàlla koo xam ne ñu ngi xool sa sëriñ naan na génn sa sëriñ bi naan na fi toog waaw yeddal sa bopp yeddal sa bopp te wallaay bëri nag kuy jëf ci daayira Nuurul Jamaal gii yaa nga xam feneen sëriñ sa kër sëriñ bu ko xeebuñu yaa ngi fay jëf la nga fay def manque li ngay def fi manque yow kër sëriñam nga doo fa dem doo fa yónnee doo fa siyaare ji sa kër sëriñ gi mu fekk la fi mën la fi yow sa kër sëriñ gi mënoo fi dara loolu ku ne war na ko waaw ku ne war na ko te noonu naa leen daayira lu ci nit teg boo demee wen ka lekk waaw weer wu jot 3 bi nga ñëw wen ka ñetti fan yoo xam ne fa ngay lekk da naan da sant ku ko def hôtel ñàkk fa lu toll loolu ah nañ ko seet ku ne li ngay joxe perto sa du tere yàlla fay la du tere yàlla fay la su ko defee nag muy Nuurul Jamaal muy Faydu Mubiin képp koo xam ne yaa ngi ci ab daayira te yaa ca ne la nga ne ca waaw la nga nekk ne ca foofu am fu may am kaf sëñ Moussa Sy daal di dem si guddi ma dafa am benn waxambaane boo xam ne dafa bëggoon garam place heure bu ne la mu ngi ci garam place benn bis nag nit ñi xëy dikku ñu ne waaw saa waay moom moo gën a bëgg garam place lan moo tax dikku ñu seeti ko ne ko yow garam place bi tey dikko di ma leen waaw ñu ko démb ñëw ma daal démb laa am ñeent fukki at jàpp ko ñu ne ko lan mu ne démb laa am ñeent fukki at laa caaxaan jam waaw fu ne ne nga am juróom fukk gën a rakkaay juróom fukk ngay làq rak mu ne leen mu ne nag nit bu xam ne làqee ñeent fukki xat bu doon caaxaan war na ko billahi ñu ne fa toog rek dematu waa garam place ba seet si ko ne ko lu la teree ñëw démb mu ne démb laa xam ñeent fukki at yaa waaw waxtaan danaa ko dugg ci groupe bi ngeen déglu defee nag ngeen génne seen xaajo yi waaw sëñ Aliou ñaan yàlla fekk kenn ku nekk dem sa soxla gërëm nañ sant nañ sëñ Mourou Cissé mii bi nga xag si bees lañ ko woo téléphone ne ko jabaram boobu ngay métti ma ne ko xelaatu ma ko lu booba métti sëñ Aliou toog nga génn du ma ko noonu waaw ndax loolu jar na dem moom jar na sax dem waaye kiiwut man maa ko ne boo toogee rek mu wér man li tax ma tegloo ko ma toogloo ko bu toogee rek jabar ji wér waaw bu toogee rek jabar ji wér waaw bu toogee rek jabar ji wér waaw te xam naa ne fi mu ne nii barke Seexu Tijaan doo ko fekkee boobu yu métti moom fi ma ko teg la kii dafa ñëw toog ma teg ko ci ma teg ko ay man yooyu laa gëm nag yooyu rek laa gëm xaas foog nii rek xaasu ci benn affaire boo xam ne du ma ko teg fenn ku ma ci rey nga dee ku ma ci laay bi ma waxee dafa ko teg la ko ne ko billaahi walaay taalaay bul leen sëñ Aliou dafa ak si toog bul leen man dafa am nu ma bindoo sañ ci Aliou Ndiaye su ma fa nekkee su ma toogee nii ci benn place dem ba bëgg a jóg dem am ñu xag si toog damay foog sama dem ak soxla bu lu mu rëy ndax man dama jàpp ne ci islam man rafetlu ma nga toog si barab nit ñi ñëw tooree nga dem xam na ñu mel noonu ñoo xam doo am benn soxla sax nit ñi fa ñëw agsi rek nga jóg dem waaye yooyu yëpp dafa bokk ci adab maanaam tey nga toog fii nga toog dem ba bëgg a dem xam ñu xag si toog nga toogaat ak ñoom toog ba si kanam nga ne ah man kenn fi ngeen ay ñëw da ngeen fekk maa ngi bëgg a jóg sax waaye li ngeen ñëw a tax mënatuma dem ñu laa demal bi nga xamee ne woo nañ ko wax ne ko jabar ji boobu ba métti na dama xaasu ci maqaamaam sëñ Aliou Ndiaye taawu sëñ Mansour ana ko toogal dana wér te dana wér gi bu
bu demee la ca xam dara xam nga nag wax joo xam ne du fanaan ku koy wax ni fa koo xam moom dana dem moom te nee naa ko doo ko fekkee boobu bii métti te loolu maa ngi ko teg ci kaw kii te noonu la ko yàlla defee waaw nit fa looy gëm taal bi dafay xóol yàlla jàmm ko xóol xam ne moo jaroo xóolu kum gërëm la soxla waaw lépp dama ko teg ci maqaamam sëñ Aliou Ndiaye doomu sëñ Mansour Ndiaye waaw ne ko dana wét toogal nga déglu sëñ Aliou ba waxtaan ba pare nga da ko xool sa jabar dana wét xoolaa ko jeex na waaw bu ko defee nag sëñ Modou Gueye mi daf ma waxoon bu yàgg dafa bëgg jël biir la ma ne ko xaar Ablaye Diop doomu ba Ablaye Diop bañ nekkee Mbour ci mu si kat tàkk mu ne man jox ma téléphone ma ne ko dee nit ñi ñibbi ñu toog ay fan mu ne ma la ma la waxoon ma ne ko dee mu fekk ma sant Aliou Ndiaye li ma wax mu ko dégg ne ma la ma la waxoon ma ne ko dee baal loolu ñu ngi ko nàmpee ci sëñ Mansour noonu laa mel sëñ Aliou noonu la mel bi ñu xëccuñ kenn waaw xëccuñ kenn dafa kaa ñu doon si sëñ waaw déedéet loo ñu wax dañ la natt daal la natt boo fees ñu wax waaye ñoom ñaar kenn ku ne wax nga ma ko ba sonn ma natt ba sonn natt xam naa ne li ñu wax ñu ngi ci bi sëñ Aliou xak see ma ne leen ci kanamam laa koy defee balaa muy dem ci barke Sëñ Tuubaa yéen ñëpp kenn ku nekk yéen sa aajo sëñ Aliou ñaan yàlla fekk ci xayma ak ci barke Rasulullah waaw waaw ñëpp a ngi nii la sëñ Aliou Alaaji Modou Male moom Babacar nii taalibe lañ ci kër ñu dëgg waaw ñu dëggoo sax dëgg ñu dëgg waaw ñu dëgg ñu baax waaw démb rek la ma Babacar wax ne ma tegtal ma fu sëñ Aliou nekk dama bëgg a def ma seet ma ne ko incha allah loolu danaa la teg ci yoon nga dem Alaaji Modou ba ma ñëwee rek maa ko doon gis tëq waaye mosuma ñëw Dakar fanaan fi te di gërëm naa ko sant naa ko baax na ñaanal ko yàlla may ko doole bu beeku waaw ci barke Rasulullah Souleymane Ndiaye ma leen feebar yu sew ko yomb a tuuj na ko wax waaw foo koy tuuj rek na ko wax waaw ñëpp a ngi nii toog waaw ñëpp a ngi waaw ñëpp a ngi nii Aliou bi xëy na ngay wax ñaanal yàlla mu wàññi yàpp lekk bu baax ak glace waaw yàpp rek glace rek waaw yu moom du lekk lu la xëy sant bi jaay bu si yàlla su mu ngi duy glace bi glace daay naan rek waaw Aliou Faye bii liggéey bi muy def gërëm naa ko parce que sama oto bi dafa ñëw indaale paan yu bëri man dama indi bu ma demee caractéristique si paan yi bind ko yónni la daayira bi maanaam képp ku ci ne nag ki gën a néew doole mu ngay dab ki gën a am doole ci jëf waaw dem xool oto bi li ci yàqu yëpp ku nekk xam ne suñu amatiseur yomb mu changé ko changé bi yoon la di changé segment bi changé ma pëlit bi changé ma courant bi wii yow xaay la rek mas naa ko def loo ma sa def xam nga ñaata moom benn dërëm jëm mu ne ma xalaatu ma wax na ma ko def ah wax na mu yóbbu sama boy maa ko yóbbu billaay maa bañ mu ne ñun gannaaw amuñu luñ joxe suñ liggéey bu ngeen ñu ci fekkee nag ñu gaaw ñu wut ci barke waaye loolu moom lu mu ci wut barke dana génne xaay parce que moom jaay ko xarit jaay bi yooyu yëpp jaay ci daal daf ko jënd te xam naa ne kon lim la yoon ci weer yëpp la ci def man sama oto bi caaxaan defal ko Saalum laa ne ku ne xam ne fi ma koy dugal man bu may waaye ñëw Dakar faa ko gën a yàq du ma teggi pax du ma teggi dara surtout damay mottali pour bu ma ñëwee Dakar defar mu sóoru yal na la yàlla fay ci barke Seydina Muhammad surtout yàlla seen waaw kay Cheikh Mahamadou Bassir gërëm naa sant nañ lool wax dëgg yàlla ma xol set na taalibe Saalix a ngi nii ku bëgg sëñ bi ku bëgg sëñ naa ku ma bëgg ku dëggu waaw ku ñu sagal waaw sagal sa sëriñ mooy mu ñaanal la li ngay xam nga def ko sa dëkk ñëpp da ko xool xam nga li ci poche yi kenn xamul li ci banque yi kenn mënu bokk li nga sampul